Salaamaaleykum Pastef na ngeen def teef naka njaboot yi baa kenn woppul mais yéen maa ngi leen di nuyu de am ngeen 2 minutes seen temps am ngeen wallaay merci beaucoup dama leen a bëggoon a delloo jukkal daal wallaay dama leen a bëggoon remercier en même temps delloo leen njukkal xam na tax Pastef yéen kat da ngeen fi nekk ak seen ndaw lay parti am naa droit wax Pastef léegi parce que président Macky Sall ci ñëwaat na décret bi delloo nañu seen parti delloo nañ leen seen parti daal donc Pastef da ngeen fee nekk ak seeni nawle ay parti ñoom ñëpp ñi am ay coalition pour dem ci élection yi ngeen ëpp fii problème nag tëj ñeen seeni gone ray seeni gone tëj fi seen parti tëj seeni siège xotti seen affiche def leen lu ne bu ndoxataal leen tëj seen leader tere leen ngeen nekk candidat lu ñaaw lu ne rek lu met lu dañ ngeen ko ci terrain pendant ce temps les autres candidats ñoom ñu ngi doon préparé wu nekkoon ci longueur d'avance bu bëree bëri am une vraie longueur d'avance bu bëri ci yéen ngeen génn nekk def la quasi-totalité du travail que les opposants devraient faire. Bon, bref, pendant que vous êtes en train de tirer sur la seule personne, bien elle doit être dans le collimateur des Sénégalais et des opposants, il y a un opposant qui tire sur le pendant que opposants yi tirent sur le kaw di leen saaga di leen def yenn affaire di leen dénigrer yéen a ngi tirer sur la seule personne bi war a nekk dans le collimateur des autres opposants et des Sénégalais pendant que yeneen parti yi nekk di tirer seen kaw yeneen opposition bi ñu nekk di tirer seen kaw di leen dénigrer di leen xas yéen a ngi nekk di defal leen seen liggéey di sensibiliser les nit sur comment voter di sensibiliser sur les nit pour que ñu dem jëli seeni carte di sensibiliser nit ñi pour ñu dem sécuriser les votes pour que opposition bi mën a am ndam pendant que opposition bi nekk di tirer sur vous êtes en train de faire une démonstration de force sur le terrain ba nga xam ne parti au pouvoir muy système bi encore nekk nañ di amatuñ yaakaar ci élection yi dem nañ ba xam ne vraiment sénégalais yi mere nañ leen bu dul woon ak Pastef yéen ñu nekk parti pouvoir duñ xam ne sénégalais yi mere nañ leen. Pendant ce temps, il y a une vraie opposition qui est en train de s'opposer il y a une opposition qui est en train de s'opposer à la vraie opposition muy yéen. Si toute l'opposition était en train de tirer sur le système pour nous dégager ce système. Parce que c'est le système qui doit être dans le collimateur de toute l'opposition, dans le collimateur de tout le Sénégal. Et défini quoi? Dañoo jël système bi teg muy Amadou Ba ak ñum àndal jël Pastef teg muy la vraie opposition une petite opposition nag boo xam ne ils sont vraiment ridicules nekk di tirer sur Ousmane Sonko et Diomaye Faye oubliant Amadou Ba on dirait même que ñoom ak système bi ñoo ànd mani donc Sénégal tous autant que nous sommes dañoo war a dem delloo njukkal waa Pastef dañoo war a dem delloo njukkal waa Pastef delloo njukkal Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye parce qu'ils sont en train de faire un travail extraordinaire pour que rek ñu réussir li nga xam ne commencé nañ ko c'est quoi dégager fi système bi nga xam ne depuis 1960 moo nekk di gangrener dëkk bi di sucer suñu alal yi di piétiner suñu ressources yi di salfaañi suñu ak yelleefu réew mi salfaañi suñu institution ak suñu justice di utiliser suñu administration yàq ko ba mu yàqu yaxet mooy le vrai combat. Et dans ce vrai combat, le seul qui fait face en ce moment, c'est Pastef. Donc, Diarama Pastef, Njokanjal, happy birthday to you, joyeux Noël. Vraiment, vous ne méritez pas l'opposition opposition. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah Hachim Sénégal, mon bari ay lâche.